deglul ma fentati ab laj moulay sar lol imamu njaat bu njaasan ngi dikal ko deglul ma fentati ab laj moulay sar lol imamu njaat bu njaasan ngi dikal ko deglul ma fentati ab laj moulay sar lol imamu njaat bu njaasan ngi dikal ko Wow, wow, wow. Imam dundal te
تنجوير نار بيكون تلزوان تقول ما بين تاني أمراج بولي زوان لون إمام راتي بنيا سادقي تلفون سنو إمام جي دوخ بيدي نورو بايام جي ريجي فايرام واوا جي توك بي شيخ سيدي مختار مو شيخ مو مامام تقول ما بين تاني أمراج بولي زوان لون إمام راتي بنيا سادقي تلفون جي سنو أحمد رقات جي بني ماما واوا شيخ البكاي بيمو نيو تاي جي دول كتاوا بدي ماما واوا شيخ البكاي في مخي نك تاي دي تاوا jox mu don mo wa wa sa sampu nak ku ko yem sempi rek du don mo deglul ma vente di am daj ko lay zawalo imam morati bu jaza na gi di kal khon kiso imam bisutem ceeram da fay feñ wa wa ñi nepp won di ko xex faaw rek dañuy feñ deglul ma vente di am daj ko lay zawalo imam morati bu jaza na gi di kal khon imam begal khalim am non du don lu lay gar doxal te wey te sikki yow sama ma lay ar deglu ma vente di am daj ko lay zawar lo imam murati bu jasa na gedi kal kho mam marem di say ay binto abdurrahman mam marem di say ay binto abdurrahman cheikh abdou bekay di sa bay sibtu cheikhou jasa deglu ma vente di am daj Imam Murati Bunyasa Dingin